أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وأمته أجمعين بقي جنة ومسانك يا الله جلد مصطفى صلى الله عليه وسلم من النبي في النيو الإسلام يجنة تبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته di am mbégte lool ci dajawaat ak yéen ci bés bu tedd bii di bés àjjuma ci borom bu tedd bii di néegu suñu borom subhanahu wa taala di seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu te jaamu ko am njëriñ ku dul yàlla di seere ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la di ndawam bu mu yónni woon ci ñun mu matal la yónnente ga joxe kóolute gi bàyyi xeet wi ci ak jub gu leer boo xam ne képp ku ca sax da nga am ngërëmal yàlla. mbokk yi tey ci bés bu tedd bii bëgg a waxtaane beneen tomb bu am solo boo xam ne ci alquranul karim suñu borom subhanahu wa taala da cee jàjjee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam mu xuppee ci jàjjee ci bu dañu tuddee al ghiba buy jëw ci alquranul karim ci suratul hujurat kon borom subhanahu wa taala dane yéen ñi nga xamee ne da ngeen gëm yàlla na ngeen ni wattandiku lu baree bari ci njortu ndaxte lenn ci njortu bàkkaar la bu leen di yëddu te it bu leen di jëwante ci seen biir ndaxte jëwkat dafa mel ne nit ki di lekk yàpp moroom ma gannaaw ba mu deewee ndax loolu it ñépp ko bañ kon daal loolu ngeen ko bàyyi xel te ragal yàlla yàlla mi nga xamee ne moom ab jéggalaa kon la te ab yërëmaate kon la ya ayyuha alladina amanu ijtanibu kasiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna allaha tawwabun rahim. jëw nag bu ñu ko waxee comme ni ko borom xam-xam yi di définir Cheikhul Xadim ci al-Jawharun Nafis mu xamle ko fa ñu ne jëw daal mooy nit ki nga waxal ko loo xam ne su ko déggoon mu naqari ko te jamono ba mu koy wax moom nekku fa wala sax ma nga fa toog waaye bu ko déggee dana ko naqari moo xam loolu nga ko wax dafa aju ci alalam wala mu aju ci bind bi ko yàlla bind ci yaramam wala mu aju ci diineem wala mu aju ci ay jikkoom kon lépp loo xam ne nit wax na ko nit mu aju ci lu mel noonu ci bind bi ko yàlla bind wala ci diineem wala ci jikkoom wala ci bakkanam wala ci alalam te su ko déggee mu naqari ko loolee moom la ñu tuddee jëw jëw nag ñu xam ne kabiratu min kabaa'iri dunub ci bakkaar yu mag yi ci la bokk li ñu tuddee les péchés capitaux ku ne xam ne lislaam dafa séddale bakkaar yi ci ay xaaj bakkaar yoo xam ne yu yamamaay la ak bakkaar yoo xam ne yu mag la bakkaar yu yamamaay yi yooyu suñu borom subhanahu wa taala mën na koo jéggal ki koy def tullul sax mu koy tuub maanaam julli bu jullee rek wala mu jàpp wala mu dem dox dem ca jumaa yi julli ajjuma jéego yooyu bu ca dox rek yàlla mën na ko ci jéggal bakkaar yu ndaw ndawaan yooyu waaye nag bakkaar yu mag yi nga xam ne jëw ci la bokk loolee lii tax yàlla mën koo jéggalee mooy waa ji tuub ko tuub bu sell ci yàlla tey mu dem dagan lu ko te ka mu jëw te ka mu jëwoon mu dem balu ko xaq ba kookee balu ko xaq loolee bu ko deful bakkaar bi du wàcc ci moom borom subhanahu jalla wa ala dafa wax ne in tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima bu ngeen moytoo bakkaar yi mag yi lu mel ne jëw lu mel ne rambaaj lu mel ne fen lu mel ne njaaloo lu mel ne naan sàngara lu mel ne bàyyi julli lu mel ne merloo say waajur lu mel ne daw ci xare lu mel ne xas nit baayam wala ci ndeyam yooyu bu ngeen ko bàyyee xam ne mooy bakkaar yu mag yi soo ko defee bakkaar yu ndaw ndawaan yi moom yàlla da leen koy jéggal sans ngeen koy tuub kon jëw dafa bokk ci kabira min kabaa'iri dunub mu nekk tamit bakkaar boo xam ne lammiñ moo koy def
te ko ne xam ne lammiñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñi gën a bëri ñuy dugg sawara moom moo leen fay dugal ci xadis bu gudd boo xam ne sayiduna Muaz ibnu Jabal radiallahu anhu la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon waxtaanal ba ñu demee ba ca mujjub xadis ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon dénk di ko dénk ba sàgg yonente bi ne ko nag waaye dama lay dénk lépp daal la ca ëpp solo mooy lammiñ da nga wattu saw lammiñ daal di jàpp ci lammiñam mu tedd ba alayhi salaatu wassalaam Muaz ne ko kon ñun li ñuy wax ci suñu lammiñ yi dañu koy bindal mu ne ko faxilatka ummuka wa hal yakubbu nnaasa fi nnaasi ala manaxirihim illa xasailu alsinatihim ne ko ñu gën a bari ci ñuy tabbi sawara lu seen lammiñ wax moo leen fa dugal lu seen lammiñ wax moo leen fa dugal loolu moo tax nit ki saa yu yewwoo rek ci lalam cër yëpp dañ naan lammiñ yow de yaa ngi noonu soo baaxee daal nit ñu baax waaye soo bonee rek musiba dal ñu kon nag na nga ragal yàlla ci ñoom na nga ragal yàlla ci ñoom cër yëpp a koy wax loolu ngir xam gu ñu xam ne lammiñ dafa am danger kon jëw mbir la moo xam ne lammiñ a koy def mu bokk ci kabiratu dunóo muy bokk ci bakkaar yu mag yi nga xamee ne faw nit ki tuub mooy mu dagal la ko te ka nga xamee ne moom la ko defoon loolu moo tax al imam al Qurtubi rahimahullahu taala dafa wax ni borom xam-xam yépp dañoo dëppoo ci ne al ghibatu muy jëw min al kabair yi dafa bokk ci bakkaar yu mag yi muy ci péché capitaux yi nga xamee ne mën naa waral ak tabbi sawara mën naa waral ak alku wal iyaasu billahi taala mu ne wa annahu yajibu tawbatu minha ila allahi taala te borom xam-xam yépp a d'accord ci ne képp ko ko def da nga ko war a tuubal yàlla tuub bu sell ngir yàlla mën na ko jéggal bokk na ci liy tegtale ne jëw lu xaram la mooy wax koo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko jàngale ci benn xadisam boo xam ne al imaamu muslim rahimahullah boo ko génn ci téeréem mu ne bis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toogoon ak saxaaba yi daan na leen atadruuna mal ghiba ndax xam ngeen lan mooy jëw ñu leen laajo loolu ñu ne ko allahu wa rasuluhu aalam ñu ko yàllaa ko yonenteem ñoom ñoo gën a xam ndax saxaaba yi dafa bokkoon ci seenu yar ak seeni teggin lépp lu leen yonente bi laaj même buñ ko xamoon sax dañ naan ko yàlla ko yonenteem moo xam bu mu leen laajee ne leen ndax xam ngeen lan mooy jëw atadruuna mal ghiba ñu ne ko allahu wa rasuluhu aalam yonente bi ne leen zikruka axaaka bi ma yakrah mooy sa mbokkum jullit nga tudd ko ci loo xam ne su ko déggee mu naqari ko ne loolu moom mooy jëw tudd sa mbokkum jullit ci loo xam ne su ko déggee mu naqari ko loolu moo xam dafa teew moo xam teew bi mu waxee loolu kenn ci dafa toogoon ne ko afara ayta ya rasulallah in kaana fi axi ma yaqul ne ko loolu may wax ci sama mbokkum jullit moomu di ko tudd ca moom da su ko déggee mu naqari ko bu fekkee loolu ma ngi ci moom dëgg la nag ma ngi ca moom mu ne ko waaw bu fekkee ne ma ngi ca moom te su ko déggee mu naqari ko loolu mooy jëw waaye bu fekkee ne la nga koy waxal nekkul ca moom loolu moom faqat buhtahu da nga koo duural da nga koo fenal loolu ba gën a garaawati waaw la nga koy wax bu nekkee ca moom te su ko déggee mu naqari ko loolu mooy jëw waaye bu fekkee ne la nga koy wax newul ca moom yaa ko inventé loolu moom nee na da nga koo duural faqat buhtahu da nga koo fenal te loolu moom moo gën a garaawati si beneen xadis tamit boo xam ne al imaamu Ahmad rahimahullahu taala génn na ko ci téeréem mu jëlee ko ci Jaabir ibn Abdullah sayidina Jaabir radiallahu anhu mu ne benn bis kunna maa nabiyi sallallahu alayhi wa sallam fartafaat riixu jiifatin muntina mu ne benn bés nañu nekkoon ak yonente bi alayhi salaatu wassalaam ñu jekki-jekki xeetu mbedd gu xeeñ daal di gilli xeetu mbedd gu xeeñ daal di gilli bi xet ga gillee yonente bi alayhi salaatu wassalaam daal ne laaj saxaaba yi ne leen atadruuna ma hadihi riix ndax xam ngeen xet gi gillee xetu lu mu doon la waxee loolu ñu ne ko yàlla ko yonenteem dañoo gën a xam mu ne hadihi riixu alladina yaxtaabuuna almuminin mu ne xet gu xeeñ yi mooy xetu ñi nga xam ne dañuy jëw seen mbokki jullit seen xet moo mel nii moo xeeñ xeeñaay bii nii
kon loolu dafay tegtale encore une fois ci ne jëw lu xaraam la lu bon. ci benn xadis tamit boo xam ne al imam Abu Dawud rahimahullahu taala génn na ko ci téeréem ñu jëlee ko ci sayidina Abu Burza al Aslami radiallahu anhu mu ne yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yéen ñi nga xamee ne da ngeen a gëm yàlla ci seenu lammiñ te gëm googu tabbeegul ci seeni xol laa taxtaabu lmuslimin wala tattabiu awratihim bu leen di jëw seen mbokki jullit te bu leen di topp seen awra di luññutu nit ñi lu nekk ne nga ba koo xamal lu ñaaw loo ko waxal dani fa innahu man ittabaa awratihim yatbau llahu awratahu ne képp koo xam ne day luññutu ay awra yi jullit su boobaa yàlla day luññutu ay awraam te nag yàlla moom ku luññutu ay awraam moom su boobaa yafdaxuhu fi baytihi da koy bàyyi ba mu nekk ci digg këram ci digg famille bu gàcceel ko mu ne kon bu leen ni luññutu awra yi seeni mbokki jullit ndax ku ko def yàlla gàcceel la ci sa digg famille ci sa digg kër ci la la yàlla di gàcceelee loolu moo tax Cheikhul Xadim ci Nahju Qadaa'il Haaj mu indi lu ñu fa wax yoo xam ne benn waykat arab yi moo ko waxoon mu ne bu leen di luññutu lu nit ñi làqoon ndaxte nit ku nekk am na lu mu làq di ñaan yàlla mu sutural ko ca te loolee soo luññutoo sa awra yi moroom su boobaa yàlla wuññi say awra yow sa lammiñ wi tamit bu ci tudd awra yi nit ndaxte yow am nga ay awra te nit ñi tamit am nañ aw lammiñ lisaanaka la tadkur bihi awrata mrihin fa indaka awratun wa linnaasi alsunu ni nga amee lammiñ rek am ay awra noonu la nit ñi amee lammiñ ñoom it am seeni awra kon boo leen waxalee ñoom it ñu waxal la loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaye di luññutu nit ñi nit ñi làq ñu di ko luññutu ak gëstu ak tajassus ak espionné loolu dafa bokk ci kabaa'iru dunub ci bakkaar yu mag yi ci la bokk loolu moo tax l'islam dafa xaraamal ci manière bu ferme ki nga xam ne day dafa mooy yàlla te di ko làq kenn du ko luññutu kenn du ko gëstu nga dem ca baar ba jënd bitéelu sàngaraam def ko ci poosam kenn amul sañ-sañ di ñëw ci moom nan ko li nekk ci sa poos bitéelu sàngara la loolu kenn amul ci sañ-sañ ndax da koo làq comme ko da koo làq nag di suturaal boppam di ñaan yàlla suturaal ko jullit ñi amuñu sañ-sañ di luññutu la mu làq ci moom loolu Cheikhul Xadim indi na ko ci al Jawharun Nafis di indi atte boobu wala yajuz bahsun an allazi iktatam fi nafsihi aw fi dukkaanihi naam daganul ci benn jullit muy gëstu ci mbokkum jullitam loo xam ne da koo denc ci këram da koo denc ci otoom da koo denc ci poosam nga yoon naan ko saa lu nekk ci sa loxo yow nanga ma kenn naa ko loolu yéen dafa xaraam goo xam ne dafa àgg ci nekk bakkaar bu mag loolu moo tax sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu wa arda wa an as-sahabati ajma'in nee na benn bés marra nabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi qabrayni mu ne benn bés yonent bi dafa romb ñaari bàmmeel bi mu rombee ñaari bàmmeel daal di wax sallallahu alayhi wa sallam daal ne innahuma la yu'azzabaan daan ne ñaari bàmmeel yii de ñu ngi leen di mbugal daan ne wa maa yu'azzabaani fii kabir daan te liñ leen di mbugalee sax day nekkul lu rëy ci nit ñi jàppewuñ ko lu rëy liñ leen di mbugalee nit ñi jàppewuñ ko lu rëy daan ne amma ahaduhuma fa yu'azzabu fil bawli daan ne kenn ki moom li tax ñu koy mbugal bu musaana saw ma du ko setal ba mu set mu door a sol tubayam waaye da ko noonu la koy bàyyi su ko defee muy rafetlu ci tubay ji mu dem julli ca noonu sax waaye julli ko du baax mu ne kenn ki moom loolu tax ñu koy mbugal daan ne wa amma al axaru fa yu'azzabu fil ghiba daanaka ci def moom da tax ñu koy mbugal mooy jëw bu ne jox mbokk jullitam loolu moo tax ñu di ko mbugal kon yooyu yëpp dafay tegtale ci ne loolu yi di jëw mbir la mu bon mu xaraam moo xam ne jullit bi da ko war a moytu kem kattanam ndaxte su ko dee def aw yoom dafay wàññi ko te ku ne xam ne ne nit ki ëllëg yawmal qiyaam boo fa demee ba àgg booba yiw amatul
ndax aw yiw fii ci àdduna lañ koy fàggoo te képp ku mu yore bor rek balaa jéggi siraat di dugg àjjana moom dana ko fay moom leer la nit ku lu ko yoreel bor moo xam ci alal la moo xam ci jaram la balaa dugg àjjana dana ko fay. léegi nag bu fekkee ne moom amoon na lu baax parce que julli ajjuma ko yàlla nangu su boobaa mën naa tibb jotee yaa ba joojee fay ko parce que naa koor yàlla nangu mu tibb jotee yaa ba ja fay ko parce que naa aj màkka yàlla nangu mu tibb jotee yaa ba ja fay ko. bu fekkee ne nag amul loolu su boobaa waajam jëwoon wala waajam lekkul alalam day tibb lu mënam sëf ko waaye moom balaa jéggi siraat moom di tabbi àjjana moom dana ko fay bor yi nga xëy ne moom la amee woon ci alal wala ci deram ak yu ni demee loolu moo tax yonente bi alayhi salaatu wassalaam wax ci xadis boo xam ne ak imam al-Buxaari rahimahullahu taala génn na ko ci téere mu ne man kaanat indahu mazlamatun li aqihi fal yataxallalhu mu ne koo xam ne dafa ameel ak tooñ mbokkum jullitam na ko daganlu fii ci àdduna bala moo faatu naka daganlu fii ci àdduna bala moo faatu ndaxte kat bu xasee ba faatu fa innahu laysa samma dinaarun wala dirham bu xasee ba faatu moom ba dem barzaq ëllëg yowmal qiyaam su boobaa foofee moom xaalis amatu fa alal amatu fa la fa am rek mooy lu baax ak lu bon bu fekkee ne lu baax la am na lu baax mu jël lu baaxam fay mbokkum jullitam ma bu fekkee nag amul lu baax mbokkum jullitam ma jël ay ñaaw-ñaawam sëf ko moo tax mu ne kon daal ku tooñ sa mbokkum jullit na nga ko daganlu avant ngay faatu man kaana indahu mazlamatun li aqihi falyatahallalhu minha na ko daganlu avant muy faatu ndaxte fa innahu laysa samma dinaarun wala dirham barzaq kat amul dinaar amul dirham waaye la fa am mooy xasanaat ak sayyiaat fa in lam yakun lahu xasanaat uxiza min sayyiaati axiihi fa turixat alayhi bu fekkee ne amutoon julli yu baax woor yu baax natt azaka yu baax aj màkka yu baax su boobaa bu amul loola kam tooñoon su boobaa moom lu bonam lam am day jël sëf ko su ko defee mu diri yóbbu sawara wal iyaasu billahi taala loolu moo tax dafa bokk ci li ñu tuddee al iflaas mooy banqueroute nga xam ne yonente bi moo ko jàngalee sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisam boo xam ne ñëw na ci sixaax yi a cheikhul xadim indi ko ci jawharun nafis mooy koo xam ne daana jëf-jëf yu baax yu baree bari waaye nag fekk na dafa mën a tooñ du mën a kee rey na kee nangu na alal kee jëw na kële fenal la kële yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne kooku ëllëg yawmal qiyaam bu ñëwee maanaam yiw yi day bari lool aj màkk yi bari lool julli yi bari lool bëggal gi na bëggal ay waajuram nekk tuyaaba ju rëy su ko dee day yaakaar ne moom mën naa mucc waaye fekk ne moom fenaloon na kee jëwoon na kële rayoon na kee jëloon na alal li kee su ko defee kenn ku nekk day ñëw taxaw poño ko na ko sawaay fay ma mu ne ko sawaay fay mu jël génn aj joxe jël génn julli joxe jël génn koor joxe noonu la koy toppoo di ko toppoo noonu ba mujj gi lam amoon ci aw yiw lépp jeex bu yiw a jeexee nag te bàkkaaree jeexul gars yi da daan ko mu ne laa baal ba fii moom baale mu fi léegi kon ni ñuy def mooy yenn nañu ñun suñuy bàkkaar su ko defee moom ñu jël ay bàkkaar yow ñu amoon sëf ko moom su ko defee nag wal iyaazu billah fa turiha fi naar mu tàmbal ko sawara loolu mooy al muflis mooy koo xam ne dafa banqueroute mooy am na yiw bu bari waaye nag dañaa fay ay bor ba ba doy jeex loolu moo tax bés dafa toog ak saxaaba yi ne leen atadruna mal muflis ndax xam ngeen kan moo ñàkk kan moo banqueroute ñu ne ko day ñun ne li ñu xam ci ko banqueroute mooy koo xam ne da doon commerce daa di dem leb ba mu lebee jënd marchandise mu ñëw jaay far perte bor yaa nga bor isa nay bor ba bi amatul marchandise ñu ne kooku lañ xam ci ko muflis ci ko iflaas mooy ku banqueroute mooy ne kooku nekkul ku banqueroute mais ku banqueroute dëgg mooy ka nga xamee ne ëllëg yawmal qiyaam aw yiw bu bëree bëri la indi waaye nag tooñum yu bari moo waral mu fayee yiw ya jeex gaa yi nag amatul lu mu leen jox jël seen i bàkkaar sëf ko mu abi sawara wala iyaazu billah ñoo xam ne nag jëw am na lu ci seetee lu ñu seetee ci jëw bokk na ci yooyu li nga xam ne nit ñi xam nañ ko ci nit mu nekk lu leer loolee mënees na koo wax ku mel ne tey koo xam ne dafa amoon ak lagge goo xam ne lagge googu moom lañ ko xamee
su boobaa mënees na ko wooyee noona loolu bëri na ci sax ci borom xam-xam yi ñu wooyee al A'raj comme A'raj kenn na ci saxaaba yi kenn na ci taabi'un yu mag yi nga xam ne taalibe Abu Zinaad la Abu Zinaad nekk tele Abu Hurayra yooyu seet nañ ko ci jëw wala ko mel ne koo xam ne dafay ñëw bëgg a takk soxna leen laaj la diw kat loo xam ci moom su boobaa da nga kaa war a wax la nga xam ca moom boo ko waxul su boobaa su takkee soxna sa lu ko ca dal yow yaa ko teg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis nit ñëw ne ci moom ne ko man daal ñaar dañ may labat diw ak diw mu ne ko bul takk diw ndax diw fi indi ko soxlu ab baadoole la amul dara ne ko diw moom dafa mën a dóoraat waaye takkal diw loolu mais loolu du jëw parce que da koy conseiller loo xam ne lu aju ci diinam la bokk na ci dañ ci seete ni ñu tuddee al jarh wa ta'dil ci ulamaul hadis dañ daan settantal góor ñi nga xamee ne am nañu mokkal naaxuñu woon daw def ay bàkkaar ñooñee ñu tawsiq la ñu ne ñii kat bu ñu waxee dara dëgg la waaye ñi nga xam ne meluñ noona su boobaa ñooñu dañ leen tadaif léeg-léeg nga dégg ñu ne diw ñu ne kooku ne kazzab ak fenkat la wala ñu ne dajjaal wala ñu ne waahid wala ñu ne layyin yooyu bokkul ci jëw yooyee dañ ko cee settee mooy li nga xam ne dafa am intérêt ngir lislam taxaw yooyee borom am mooy di ko ci dindi xam naa kon ñamale ko foofu di julli ak sëlmal ca sunu sangoo tedd ba sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam moom mi nga xam ne yàlla moo ngi digal ci alquran na ñu julli ak sëlmal ci moom man inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci yonent bi kon nag yéen julli ñu gën a julli ak sëlmal ci moom julli ci yonent bi nag bés bi ne la baax waxtu ne la baax roogan bés ajjuma kon nag bés ajjuma bii ñuy farlu lool di julli ak sëlmal ci sangu tedd boobu ndax ëllëg yawmal qiyaam ñu mën a am ak ramm yàlla la julli ca moom ci sëlmal ca moom julli ci ay ñooñam julli ci ay saxaabaam in uridu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin